non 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 Kaolack nooyul de. Kaolack wallaay Achim nooyul. yee Sénégal am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen. wallaay Achim merci beaucoup. xam ngeen li ñuy wax feedback. wala sax mën nañoo wax xam ngeen li ñuy wax débriefing. xam nga gars yi ndeysaan fi ñu dem yépp waa coalition kii net fi ñu dem yépp daa dëgër këng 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 këng. léegi nag ñu dem Kaolack ba ñëw def débriefing ñu ne waaw waaw gars yi lu ngeen xalaat par rapport ak fi ngeen def fi ñu dem feneen fi ñu dem yépp ñu ne Kaolack daa mel ne nooy na wallaay Achim wallaay Achim Kaolack ni nooyul. ñii ñoo xoromu Kaolack nooy na yéen a ngi nax seen bopp walla Kaolack nooyul de Kaolack man dama leen a pratiquer Kaolack dama leen a pratiquer. gis nga Kaolack booy xool ñi gën a bëgg Ousmane Sonko ci Sénégal ñu ngi Kaolack ñi ko gën a bëgg laa la wax ñi gën a dof ci moom. am na ñoo xam booy wax leneen lu dul Ousmane Sonko duñ la sa xoromal duñ la sa xool dañ lay dum mooy nekk ci leneen dañ koo bëgg dañ koo gëm. waaye nag dinaa la wax leneen nit ci Kaolack moo tax ma ñoom peut-être ñu yaakaar ne Kaolack nooy na. Rougui Ciss ak nijaay ji bu ñu leen gëmloo ne Kaolack nooy na mën ngeen faa am dara yéen a ngi nax seen bopp. xam nga Kaolack dañuy dëkk boo xam ne ay politiciens lañ c'est pas pour yàq seen der Kaolack waaye rek dama leen di wax à quel point ñoom am nañ fulla. Kaolack bi ngay nuqee sa poos xaalis di leen jox biñ koy jël di dugal seen poche bi ñuy tourné ak bi ñu lay saaga benn la. fulla jooju moom am nañ ko politicien loo indi mën nañ koo lekk waaye bu wote jotee mu am ñoom ñoo gën a xam ni ñuy wote ci àdduna. Kaolack ñoom ñoo gën a xam ci àdduna booy laaj région bi gën a maîtriser vote gën a xam ni ñuy vote bu kenn mënul influence seen vote Kaolack la. donc coalition QNet bu ñu leen gëmloo ne Kaolack mën ngeen faa am dara yéen a ngi nax seen bopp. Kaolack nooyul de wallaay Achim demuñu bay nooy nit ñaa mel noonu loo indi mën na la koo jëlal ba pare am seen fulla bu vote jotee ñu ne la fi ñukk dem voté Ousmane Sonko te loolooy am sax nag. moo tax lu ngeen am ci xaalis yóbbu leen Kaolack ñoom ñu ngi noonu yéen a ngi noonu. ba xam nooy na am nooyul Kaolack demul bay nooy. te man daal xalaat naa ko ba xalaat ko daal maanaam lii déception bi ci lii ngeen def mooy nit ñi xam ñan ñoo leen ci dugal ak lan moo tax ngeen dugal leen ci. ñan ñoo leen ci dugal nag loolooy déception maanaam Rougui Ciss fii na daa yaakaar ne lii showbiz la. que nit ñi waykat ni muy amee mbooloo wala théâtre kat ni muy amee mbooloo wala star yi nga gis ci film yeeg yooyu ni ñu amee mbooloo noonu la politique bi noonu nga mën a wutee mbooloo moo leen dugal ci lii moom Rougui Ciss ak nijaay yi kële nax nañ seen bopp. nijaay ñoom daa yaakaar ne xaalis nuqi xaalis joxe jamonoy Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ni mu meloon noonu la ñu mën a massifier fenn nooyul fi ngeen dem yëpp dëgër këng la def ñu ne gars yi bëgg nañ cee génn mu leen ndëgër këng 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 la yëf def ci ñoom. Kaolack lañ ci xaw a yaakaar as lëf te Kaolack moom maa la mën a assuré ne wallaay Achim waaw fii ba lës di taxaw Kaolack mun leen fa am dara ndemul bay nooy nit ñi nag moom am nañ fulla moom loo andi ñu lekk seen yoo neew ci waaye boo leen yaakaar ne man ngeen a nax waa Kaolack bokk nañ ci ñi région nit ñu gën a muus ci Sénégal loolu na leer rek. Kaolack nooyul de ñaay laay la nooyul. moo wax ñu ñoŋ mante ko noonu nag bojjal seeni mbir dem réaction nit ñi ñëw taxaw daal ne c'est positif commencé jubilé naan foofu nooy na demul bay nooy. waa gars yi ñii de ñii ñoo xoromu.